nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV dañ koy door rek ba tey rek programme mu candidat kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek ak coppite dëgg rek la daal di bëgg changement système total comme nañ koy doon waxee ginnaaw rek bi mu gisee ne rek li fi nekk am na li fi gën moom nag la mu daal di xamle ca boobule programme dina def réforme boo xamante ne rek dafa ñeel institution suñu réew mi rawatina Afrique wërngal këpp lii di justice ak bonne gouvernance nag moo ko gën a yitteel moo ko gën a ñor ci boobule programme waaye nag affaire yi panafricanisme ak lii di décentralisation bu démocratie nag fas yéene na cee liggéey nag liggéey boo xamante ne rek liggéey bu am solo la ginnaaw bu mu gisee rek réew bu Sénégal lu toll ci fukki at ak ñaar yoo xamante ne rek échec total rek lañ ci nemmeeku wàllum crise lépp loo xamante ne rek suñu moomel la lépp am crise ak fayit boo xamante ne rek nguuru ko Macky Sall lajj na nag ci côté bu ne moo xam muy pouvoir législatif pouvoir judiciaire ba ci pouvoir exécutif système politique bi dara baaxu ci di kaddu kii di Bassirou Diomaye Faye ci boobule programme ba tey rek la mu daal di xam ne rek gis nañ ne nag opposant yu ci bëri rek ñu ngi leen jàpp ci tëj ci kaso gi wax mun a mel nag dara wunduwut ko rek lu rek diviser pour mieux régner waaye nag moom ci jëmi boppam rek ne daal faw rek ñu indi ab changement ci nu mu gën a gaawee ci système politique bu Sénégal rawatina nag na muy doxee waral rek moom ci jëmi boppam rek mu daal di teg ab programme boo xamante ne rek bu ñëwee dina yeesalaat ñoŋalaat bu baax li di pouvoir exécutif bi moo xam muy responsable bi wàññi lépp loo xamante ne rek prérogatif la te kii di président de la république nag moom moo koy faral di dogal ba tey rek nee na nag dinañu dakkal lépp loo xamante ne rek jaay doole la ci biir réew mi rawatina nag xoqatal ak lépp loo xamante ne rek dañ koy jël di ko teg ci loxo président de la république mu daal di nag wax na li ci responsabilité ak recevabilité bu mat sëkk nag dina nekk obligation boo xamante ne rek fas yéene nañ ko ñongal ci biir réew mi ba tey rek la mu daal di xam ne ci boobulee programme moo dina nag moom dina teg lépp loo xamante ne responsabilité politique la ñeel président de la république fexe ba dugal procédure boo xamante ne rek dafay daal di wàññi lépp loo xamante ne manquement la ci biir réew mi rawatina nag contenu yi nga xamante ne moom lañ daal di teg ba tey rek ca boobule programme kii di Bassirou Diomaye Faye nag nee na fas yéene nag instauré li nga xamante ne rek moom mooy poste vice président bi nga xamante ne rek dañ koy daal di élu bu ñu ko élu te kii di président de la république ci jëmi boppam rek dinañu ko supprimer lépp loo xamante ne rek ay poste premier ministre la ak i prérogative institutionnelle yoo xamante ne rek kenn ku ci nekk nag dafa am bopp moo xam bopp exécutif lay doon waaye mbir mu nu mel nag dinañu ko répatrier ba tey rek mu daal di cay fàttali na rapport bi nga xamante ne moom moo dox ci diggante pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire dinañ ci jàllale nag moo xam muy conseil constitutionnel ak lii di cour constitutionnel yi nga xamante ne rek moom mooy nekk ci sama organisation bi rawatina nag lépp loo xamante ne rek exigence la ci wàllum démocratie ak rôle yi nga xamante ne rek gardiennage yi nag war nañ ko war a mën a jouer ba tey rek la mu daal di xam ne ci boobule programme dinañu ñongal lépp loo xamante ne rek ci wàllum constitutionnel la waaye nag dinañu ko sous-traité bu baax comme président de la république moom ci jëmi boppam rek mode boppam daal la ko doon defee mbir mu nu mel dinañu ko dakkal ba tey rek mu daal di wax ne nag dinañuy defaat ci réforme yoo xamante ne rek ay façon yu normal lay doon moo xam muy conseil supérieur ak lii des magistrats ba tey rek bu ñu ko jaralee nag ci copparñu bi nga xamante ne rek sopparñu woon nañ ko boobule loi 2017 jàpp 11 bu 17 janvier 2017 bi nga xamante ne rek moom moo mayee nag ab organisation bu fonctionnement bu conseil supérieur ak bu magistrat ne na nag boobule réforme bu code pénal sénégalais ñoom ci seen jëmmi bopp rek correspondant bi nga xamante ne daal di woon na koy am ak valeur besoin actuel yi ba tey rek ne na ñoom nag dinañu gën a bàyyiwaat xel rek ci code procédure pénale bi nga xamante ne rek dafay tëddeewul benn yoon ay njaaxandaay maanaam daal justice bu indépendance nag fas yéene nañ koo teg ci bopp réew mi kumba am ndey kumba amul ndey jeex na tàkk ci mbim réew ba tey mu daal di cay yokkaat ñoom ci jëmmi boppam rek ne nañ dinañ fexe rek ba lépp daal di nekk au top fexe rek ba indépendance am ci pàcc yëpp moo xam muy pouvoir exécutif judiciaire ba ci législatif ba tey rek mbir mu nu mel nag moom la ñuy sàkku rek ci ministre de la justice bu tëjee ñeexandaay farandool moom jeex na fi tàkk ba tey rek la mu daal di xam ne kenn ku ci nekk rek la nga yeewoo ak la nga mérité nag moom lañ lay bàyyee ba tey ci boobu les programme ma nga daal di xam ne nag dinañu favoriser bu baax lépp loo xamante ne rek
jàppandalu magistrature lay doon wala ñeel professionnalisme wala lii di ab droit expérimental mu daal di koy yokk nag li nga xamante ne rek moom mooy fonction bi nga xamante ne moom la ñuy jugé te ñu daal di koy yóbbu ci mobilisation boo xamante ne rek dafa ñeel nag ay considération ak économique rawatina nag financière lii di social ak li nga xamante ne rek moom mooy wàllum commercial nag dinañ ñi ci bay seen waar ba ñëpp xam ne rek bay nañ ci seen waar ba tey rek ci boobule programme nag nee nañ lii di indépendance ci côté appareil judiciaire bi ak fi nga xamante rek moom mooy instauration des juges liberté ak détention loolu yëpp rek nag dinañu ko ñoŋalaat ndax ñoom ci seen jëmmi bopp rek juge bu amee liberté fi nga xamante ne rek fa la ñu def détention mbir mu nu mel nag dina ñoŋal bu baax compétence u matière détention provisoire yi ak demande yi nga xamante ne rek moom moo ñeel demande liberté ak prolongation yi ba tey rek détention provisoire yi nga xamante ne rek nemmeeku nañu ko nag ci booyu les résidences dinañu ko surveiller moo xam nag mu nekk surveillance électrique ak placement sous contrôle judiciaire yi nag ñu ko gën a caytuwaat rek ba xool ba xam kan moo koy yeeyoo ci doomu aadama ba tey rek ñoom ci seen jëmmi boppam rek ne nañ pare nañ daal bu baax rek pour def lépp loo xamante ne rek wàllum alternative la tëj yi nga xamante ne ñu ngi koy tëj nit ñi ci yaama neex te ñenn ñi duñu def duñu yëkk duñu teen mbir mu nu mel nag dinañu ko xoolaat bu baax càmbaraat ko bu baax ba tey rek ba tey ci boobulee programme nag ñoom ci seen jëmmi boppam rek lañ daal di wax moo di nag dinañu saytuwaat bu baax budget judiciaire bi nga xamante ne rek dañ koo daal di woon teg ci ay normes yoo xamante ne rek norme yu leer la waaye nag lépp loo xamante ne rek dafay ñoŋal koom-koom gi ba tey rek ci boobu les budget nag rawatina lii di wàllum justice ak lépp loo xamante ne rek xañ nit ki ak yelleefam la dinañu ko ceytuwaat càmbar ko ba tey ci boobu les programme ci wàllu politique centrale bu Sénégal ñoom nag lañ daal di xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye ak coalition Diomaye président dina permettre nag ak citoyen yi yëpp moo xam nag ci service public yi ba ci service judiciaire yi kenn ku ci nekk rek li nga war a yeeyoo di nga ko yeeyoo ci boobule programme dootul am xaj bi ak senn ku ma am ndey ak ku ma amul ndey désormais ñëpp rek ñoom ñooy tolloo ci wàllum loi ci wàllum lépp dem na ba ci président ci jëmi boppam rek loi bi nga xamante ne rek moom la askanam am loi bu mel noonu moom lay dal di am ba tey rek ci yooyu les réformes nag ñeel institution ak système électoral bi ngir améliorer bu baax lii di état de droit ak bonne gouvernance rawatina lii di démocratie nee na nag kumba am nday gekk kumba amul nday ba tey rek daal dina fii jeex ndax nag ñoom ci seen jëmmi bopp nag du ñuy yem ci pouvoir président de la république bi nga xamante ne rek dañ koy fal waaye nag obligation bi nga xamante ne rek moom moo ñeel démission poste président bu parti politique yëpp nag dinañ ci taxaw ba tey rek ne nañ nag dinañu adopté loi boo xamante ne rek dafay tere lépp loo xamante ne rek ay mandat lu tegaloo la waaye nag lépp loo xamante ne rek responsabilité ñeel niveau pouvoir exécutif ak législatif ba tey rek ci seen boobule programme ne nañ nag pare nañ rek pour réviser waat bu baax càmbaraat bu baax sarti liberté yi rawatina nag yu conseil constitutionnel yi nga xamante ne rek pare nañ pour am lenn ci pouvoir waaye nag fexe rek ba lépp loo xamante ne rek dafa ñeel système électoral bu sénégalais ñu daal di koy jaarale nag ci yoon fexe rek ba commission électorale nationale autonome bi daal di nag nekk mbir moo xamante mbir mu indépendante lay doon inscription automatique yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci fichier électoral yi ak ci confection carte nationale carte d'identité yi nga xamante ne rek jot na nag ñu càmbaraat ko bu baax a baax rawatina nag système parrainage yi ba tey rek ne nañ nag lii di réduction des comptes de renforcement de la compétence des corps de contrôle ñoom ci seen jëmmi bopp rek pare nañ rek pour am ci ab transparence bu mat sëkk waaye li nga xamante ne rek moom moo ñeel gestion affaires publiques yi nag lépp rek la ñuy daal di saytuwaat moo xam muy cosaan moo xam muy aada ak résultat yëpp yoo xamante ne rek mën na cee am ba tey rek la mu daal di xam ne ba tey ci boobu les programmes moo di ne nag dinañu accélérer bu baax ci mise en place bi nga xamante ne moom la parquet national financier nekkee li nga xamante ne rek moom mooy lutte contre la fraude corruption moom dina fi jeex maanaam ger gi daal dina fi jeex sàccum xaalis dina fi jeex te bu alalu askan wi nag dina ci jeex lépp rek ni dañu ko réviser lii di OFNAC moom bés bu ñu faloo rek dinañu ko càmbaraat bu baax xool moom mooy la askan yi fan la ñu nekk loolu yëpp mu ngi ci biir programme bi ñu dippee programme Diomaye président ba tey rek ci boobulee programme ne nag ñoom ci seen jëmmi bopp dinañ supprimer lépp loo xamante ne rek wàllum fonds politique la remplacer ko nag ak fonds spéciaux yoo xamante ne rek dañ koy voté ci assemblée nationale te ci waawu askan wi nag lay nekk waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy ay arnaque ak ay mission secrète nag dafay daal di jeex tàkk ba tey rek ne dinañ voté loi boo xamante ne dina protéger bu baax encourager bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy dénoncer li fi nekkul waaye nag loi bi nga xamante ne rek moom mooy code transparente ñeel nag suñu moomeel naka la ñuy def ba sàmm ko ak naka la ñuy def rek ba ñongal ko ba tey rek ci boobulee programme nag
lañ cey daal di waxtaane ne mooy véritable intégration bi nga xamante ne rek am nañ ko ci régional ak ci africanisme ci ak africaine yëpp ba tey rek ne nañ ñoom ci seen jëm bopp nag dinañu fexe rek ba lii di CEDEAO jaale ko ci renforcement de parlementaire bu communauté de la cour de justice ak communauté mu am annulation boo xamante ne rek bu ko defee dina am cohérence dëgg ak li nga xamante ne rek moom mooy conférence chef d'état yi nga xamante ne rek ñoom ñooy gouverner ci biir réew mi ba tey rek la mu daal di waat xamle waat ci boobu les programme dinañu ñoŋal bu baax sécurité kaaraange gi nag moo xam ci frontière bi ak ci biir réew mekk ci bitim réew lépp rek dinañu ñoŋal nag seen sécurité bu boobaa rek dinañu teg en place lépp loo xamante ne rek coopération décentralisation lay doon te lii di état ouest africaine nag lay doon maanaam daal lépp rek ci africanisme rek lañ koy teg ak dynamisme boo xamante ne rek dinañu may coopération boo xamante ne ci jëmm boppam rek dinañu am ay jumelage ci diggante nag dëkk africain yi waaye nag ñoŋal suñu koom-koom ba noppi rek fexe rek di bay du dundee mission diplomatique ci biir Sénégal ak ci réewu Afrique yëpp nag dinañu ko tabax tàmbar ko bu ko defee rek ñu mun a am ambassade boo xamante ne rek bu mucc ayib lay doon ak Sénégal bi nga xamante ne moom la ñu yàgg bëgg ba tey rek ñu leen dinañu promouvoir li nga xamante moom mooy intégration économique bu sous-région renforcer lépp loo xamante ne tarif extérieur la ñeel commune bi ñu dippee CEDEAO waaye nag développer lépp loo xamante ne rek dina naatal réew mi moo xam ci régional bi lay doon waaye production énergie renouvelable moom seen yitte la ndax bu ñu ko defee rek gis nañ ne nag sous région bi ci jëmi boppam rek ak dex gi nga xamante ne yàlla may nañu ko dinañu am courant bu doy waaye nag lii di koom-koom rek dina dellusiwaat ci biir réew mi la du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar pour càmbara leen bu baax programme bi nga xamante ne moom la Bassirou Diomaye Faye daal di teg rek bés bu ñu ko falee ci bopp Sénégal dina ñoŋal kaaraange gi ñoŋal lépp loo xamante ne rek wàllum koom-koom la du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar